Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. maamam doon jëmm ju fonkoon Mbegere li fi am yëpp maamama maanaam doomu aadama moom waruñoo fàtte li ñu weesu ndax li ñu weesu ndimbala nga fa ndama nga fa te maamam moonu melal nii sunu dëkk waaw lu mat wax la nag maa ngi jéggulu ci sama kàddu yu xaw a lënt yi wante nag mënuma ko ñàkk bañ a def sëñ préfet nu mu tudd sëñ Moussa Ba noo ngi lay ziar bu baax di bég
loolu it sa teewaay fii ak sëñ adjoint mii nga xamante ni sëñ Pape Fall mel na ni moom xaw a miin ñoo ngi leen ziar bu baax a baax a baax ñoo ngi ñaan it seen taxawaay bu sell bi yàlla na sax te bu ngeen fi jógee yàlla na ngeen ami ndam nii mu wax rek noonu la barab bii de mën naa tudd ni barabum ndimbalal Mbegere la ndax Mbegere sëñ Mahmoud li ko jotelee ku tedd gi alxuraan la kon buñ dundee ba kenn meññu si ñun di ndaw def lu mel nii kon ndimbalal Mbegere la loolu mu wax rek moo nekk kii nga xam te ni yàlla dogal moo ko wuutu dañ koy ñaanal te bëggit ku ko jàppale ndax yen bi diis na te du onk saa su jot mi ngi ciy jéem lu mu mënut ñun ñii toog ci wetam di wax ak moom di ko bijji xam nañu saa su jot mi ngi ciy jéem lu mu mënut kon bëgg nañ ñi nga xam te ne mën nañoo ñaan suñu borom nangul na nañ ko ñaanal ñi am doole mën ko dimbali nañ ko dimbali ñun de bu soobee yàlla danañ ci fekk ci lépp bu fekkee 15 rek lañ am it danañ ko jox buñ amee ñaan gu ñu koy sànni danañ ko ñaan kon suñ préfet na nga xam ne kii gu itteewoon ndimbal la l'adjoint du maire suñ Fall na nga jottali bi tey ni kii ku mat a dimbali la y a des fonds sociaux yoo xam te ni certes mi ngi fi ñëw wante war ngeen ci gën a jéemal leen a jàppale ndax ay doomu jàmbur la téye yoo xam te ni jur leen te bëggul kenn mer bëggul kenn xiif bëggul kenn tilim kon ku mat a dimbali la ah ñoo ngi leen di ñaan daal na ngeen ñu dimbali ci loolu seen fonds social yooyu ngeen ko si jàppale ngir jëm sëñ Tuubaa ndax it liggéeyal sëñ Tuubaa la sëñ Mahmoud de waxoon na ni ku ko lebal mu fay la waaw te fii ku fi def lebal nga sëñ Mahmoud yow ngeen jàpp loolu ku fi def rek lebal nga sëñ Mahmoud man nag samay wax daa mënta sori ndax dama li ma fi yëg daal maa ko xam ñoo ngi naan nag seen taxawaay bi son borom gën leen a dolli tawfeex ba bu ngeen fi yëgee na ngeen yëg lu ngeen yëgul woon ci barke sëñ Mahmoud te yaakaar naa yomb na te naam tawfeex tey see. Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taal ñu ngi leen di nuyu bu baax rawatina suñu sang si Mbàkke Bàllay sax ñoo ngi siyaare ñëpp ak ñu sant Diop ñëpp sant ñëpp waa kër sëñ Omar Diop it ñu ngi fi waa kër sëñ Tuubaa yëpp daal ñu ngi fi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax sëñ préfet ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax ak sous préfet waaw ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ak adjoint maire Pape ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare kàddu gi nag dama ko xawuta ñeme lool waaye ñi ngi ñaan daal doole sëñ Tuubaa ak sëñ Mahmoud mbooleem yitte ju ngeen yitte woo yomb na yàlla lool mu saafara ko yàlla na ko saafara te saafara la ñu suñu yitte yëpp ñi dañuy suñuy kilifa buñ xasee wax rek dootuma ko man moo tax dama sëñ Tuubaa bañ a wax rek waaye mënuma ko waaye kóllëre rek daal ñu ngi koy fas yéene di ko téye te di ko sàmm incha allah bu ngeen nu gisee ak bu ngeen nu gisul nag xëy na gis-gis yi moo bariwul waaye fas nañ ko yéene muy am bu soobee suñu borom incha allah jërë ngeen jëfati ñu ngi sant ñëpp jërë jëfati
وصف الأبرار في العاد والمعاد بتكرار أذى وقصدي خدمة عين النبي بها كما جابر تويك من سلام خدمة تزول مصفى بيك في تماس خدهم تمل رمي البرايا خدمة لمن بجايك فاني سدر أحمد لا
Maguette mbooloo mi laa bëgg ko aw ko kon boog damaa bëgg sa micro ma màjjal ko tuuti rek 3 minutes mbooloo mi àndandoo ko ngir Cheikh Rafa maa ngi ñaan bu gën a kawe bu gën a kawe yàlla na ngeen gën a kawe barke Cheikh Rafa ma ne bu gën a kawe yàlla na mu gën a kawe
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.